ñi ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala digal na ay jaamam, digal na nit ñi ne leen xéewal gi ma leen di xéewal dee leen ko fàttaliku saa su nekk di ko bàyyi xel. wax ne ne yéen ñi gëm yàlla fàttaliku leen xéewal yàlla gi ci yéen. wax ne yéen nit ñi fàttaliku leen xéewal yàlla gi. xéewal yooyu nag mbokk yi bokk na ci xéewal yi ci gën a rëy, gën a màgg, gën a mat a bàyyi xel xéewalu kóolute, am jàmm ba mën a def li nga bëgg a def. xéewal gu màgg màgg la goo xam ne du ñëpp la ko yàlla jox. am na ay jullit na ñun nekk ci àdduna tey jii tëluñ dara, te la ñoo julli, te la ñoo jaamu yàlla, te la ñoo jàng, te la ñoo liggéey ndax ñàkk kóolute. kóolute moomu ko yàlla defal nga ne ci barab boo xam ne jàmm fa ne, bu liggéey jotee nga liggéey, bu jàng jotee nga jàngi, bu jaamu yàlla dikkee nga mën a dem jaamu yàlla ci dal. loolu xéewal gu rëy la goo xam ne war nañ cee sant suñu borom subhanahu wa taala, waaye jéem a ñaan yàlla it ak sabablu lu fi téye xéewal gi. jaam ñi mënuñoo dund gu jàkk te xéewal te kóolute amut. ab jullit it li ko yàlla doy ci kaw suuf muy nekk xalifa di jaamu yàlla waaye di dundal suuf mënu koo def te kóolute amut. moo tax ñu baax ñëpp mosuñoo dañ di ñaan yàlla dafa leen kóolute. alxuraan mi ñuy nettali yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ba mu ñaan yàlla ba mu ñëwee Màkka ne koy sama borom dëkk bi yàlla nga ko def dëkk bu am kóolute, yàlla na nga wërsëgal waa dëkk bi ay meññe di fi meññee ñu mën a jariñoo. ndax bu kóolute amut bu meññe dëkk yi doo ko jariñoo. ñi amul kóolute lu ñu bari xéewal du jariñoo xéewal ga ndax ñàkk kóolute. alxuraan yi nettali nañu yonent yàlla Yusuf alayhi salaam la mu waxoon ay bokkam ne leen dugg leen Misra ànd ak jàmm ànd ak kóolute. yonent yàlla Muhammad taxoon na nee na képp ku xëy ci yéen am kóolute ci boppam, ragalul dara, fu mu bëgg a dem man faa dem, ragalul ñu rey ko, ragalul ñu jël alalam, ragalul ñu lor ko ci njabootam, waaye yaramam it yëgu ci dara, te it am na lu mu lekk ci bis booba na xam ne kenn ëppaletu ko. loolu yonent yàlla Muhammad wax ku xëy am jàmm xool sa yaram yëgoo dara ci metit nga am loo lekk kenn ëppaletu la. sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bokk na ci li mu doon ñaan bi muy sañ ci Tuubaa gi, bokk na ci yàlla na nga def barab bii muy xarim bu am kóolute, yàlla na fi yàlla saxal kóolute. ne ko it yàlla nag ma ko sàmmal moom kóolute googu. yàlla it ñax na ay jaamam waa Màkka xamal leen ndax defalu mu leen barab bu am kóolute boo xam ne fu ne la ñuy watte ay meññet mu fay ñëw doon wërsëgu bàyyi ko ci yàlla. kon bépp barab boo xam ne xéewal la ngay jógee fu ne dafa ñëw ñu am jàmm war nañoo sant yàlla xéewal googu. suñu barab bi ci yooyu la bokk. xéewal a ngi bàyyi ko fu ne di fi ñëw jàmm ne fi, kon li ko fi indi war nañ koo sàmm, war nañu fàttaliku xéewal googu ci yàlla mi bàyyi ko, waaye jéem koo sàmm ci nim santaane ñu sàmm sa xéewal buñ bëggee mu des suñu loxo. waxoon na ko it jullit ñi da ngeen dugg ci Màkka ànd ak kóolute daf la ngeen bëgg a def lépp. bu yemale xayam it suñu borom jaamam yi mu gërëm tàbbali aljanna ci kóolute la leen tere la. yàlla dañ leen wax ne tàbbi leen aljanna ànd ak jàmm waaye ànd ak kóolute. wax na ne it jullit ñi walu yàlla yi bu ëllëgee ci ay barab yu kawe ci biir aljana la ñuy dëkk waaye ànd ak kóolute. kon lu mat a ñaan la ñi ko amit ñu war a ñaan yàlla mu sax la. kóolute nag bu ko yàlla defee barab bu ko defee ci barab buñ bëggee mu sax nañ bàyyi xel yii. barab boo xam ne it kóolute dafa nekkut te ñu bëgg mu am fa nañ bàyyi xel yii. bi ci njëkk mooy nañu sant yàlla ndax jaam muccut ci xéewal tiis woo mën a nekk rek am na lu ko gën a metti. kon waxtu wu ne war ngay sant yàlla di roy gaañu baax ñi nga xam ne seen melokaan bokkoon na ci di wax ne alhamdulillahi ala kulli xaal mooy ak lu mën a xew alhamdulillah. ndax lu mën a xew rek lu gën a metti loolu mënoon naa xew te yàlla koy tegee te tegu la ko. kon santal yàlla ak lu mën a xew. kon sant yàlla bokk na ci li tax xéewal di sax. borom bi nee na bu ngeen santee ma yokk ma dolli leen, waaye bu ngeen goree dee nag na ngeen xam ne sama mbugal mu tar la. kon goree di dana tax nit ñi xéewalu yàlla gi tegg ko. kon kóolute gi yàlla def sant xéewal gi xam ne ci yàlla bàyyi ko lim ci laaj ñu def ko dana tax xéewal gi des fi. waaye bu ñu ko dee foyee nag yàlla mën nañoo mere jële ko fi wala billah. joxe na misaal ci alxuraan ab dëkk boo xam ne dañoo amoon jàmm, dëkk ba dal wërsëg di leen dikkal saa su ne, waaye bañ weddee xéewal yàlla yi ci la leen yàlla nattoo ab xiif nattoo leen ak ragal bañ ñàkk kóolute. wéetal yàlla mbokk yi dana sàmm kóolute fii ci àdduna ak ba àllaaxira. sunu borom nee na yàlla digg na ñi gëm yàlla ci yéen tey jëf-jëf ju baax dana leen dëgëral ci kaw suuf si ni mu dëgërale woon ñi leen jiitu woon. seen diine ji dana ko jox doole ndax moom la gërëm muy diine. ragal gi ngi nekk yàlla dana ko dindi defal leen kóolute, waaye nag na ngeen may jaamu te bañ maa bokkale dara.
kon kóolute mënta am te jaamu yàlla amut. jaamu yàlla gu mucc ci bokkaale yàlla kon jox yàlla cëram ba mat sëkk bokk na ci li tax kóolute gi am ñu sàmm ko waaye sax bu ñu bokkaale yàlla di ko tooñ di ko moy nañ bàyyi xel ne xéewal guñ am mën nañ ko ñàkk waliyaasu billaah. barab boo xam ne it dañ fay mooy yàlla di fa tooñ yàlla nañ xam ne xéewal mën na faa bu fa nekkee mën na faa jóge bu fa nekkut mën na faa ba ñu ñëw bu faaw. loolu it ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax ci saa bu ñu yàlla dafay xéewal bu yemal xeamee it ñi am gëm yàlla goo xam ne raxuñ ko boo bokkaal yàlla nekku ca sunu borom nee nañ bu yemal xeam ñoom ñooy jub ñi ñooy ñi nekk ci kóolute. waaye li yàlla santaane ci ay daan ñu di ko tegee bokk na ci li sàmm kóolute gi sunu borom mbokk yi moo santaane ñu tegee ay daan yàlla nag moo ëpp yërmande ñëpp moo gën a baax ñëpp moo gën ci nun ñëpp kon lu mu digle rek loola gën képp kum ne nañ ko duma rek gën ci moom képp kum ne nañ ko rey rek gën ci moom mënuñu ëpp yàlla yërmande te am na ñoo xam ne sunu borom moo santaane leen di rey am ñoo xam ne moo santaane buñ daggee na dafay nangam nañ dagg seeni loxo moo santaane ñoo xam ne nañ dem ci mbooloo caw leen juróom-ñett fukki yar ngir wax ju ñaaw ju ñu wax ku ñu wërta wax yu demee noonu loolu lépp nag mi ngi am mbokk yi te ñu sànni fa leen ndigal yàlla yi loolu nag bu dee amit nañ jàpp ne natt bu dee mën na agsi kon faaw ñu bàyyi xel yàlla ci ay ndigal ak tereem ndax saa bu ñu defee loolu jàmm dana am tur deret yu bari yi am li ko waral bokk na ci rek sànni atte bi yàlla nit ku xam ne bu reyee ñu rey ko dana du rey kenn mu mucc ñeneen ñi mucc yàlla mi ëpp yërmaane moo ñu def kon bu ñu jaay mukk ni dañoo am yërmaane war nit wari su ko rey yàlla mi ko moom bind ko bu ko reyloo rek ku ko bàyyi muy dund yaa ngi tooñ loolu lu ñu war a xam la kon jéem a jëmmal atte yàlla yi ci suñu biir su ko defee ñu mën a am jàmm waaye nag di digle lu baax di tere safaan yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nee na giñ naa ci yàlla da ngeen digle lu baax tere safaan bu ngeen ko defut yàlla dana yebal am mbugal mu wàcc seen kaw ngeen di ñaan yàlla du nangu ñaan gi kon di seetaan ab safaan bokk da ci liy tasaare ay musiba ci xeet bi mbokk yi kenn wërta nopp ci ab safaan digle lu baax su jotee nañ ko digle kenn wax ne sama yoon newu ci ab julit lépp luy xew ci barab ba mu nekk yoonu manqué ndax war naa digle lu baax tere lu bon ca nam ko war a defe li ci am solo rek mooy mu xam ni mu ko defee di ko def waaye nag noppi ci lépp loolu jaarul ci ab julit ndax bokk na ci liy tasaare ñaawtee fii bi ci des ñuy ñaan yàlla sunu borom ñaan mooy ngànnaayul ab julit li ki nga xam ne léeg-léeg nga dégg ñu ñaan yàlla lu ñàkk solo am po mu am ak ku ne di ñaan yàlla mbokk yi ab jaam buy dékk yàlla loxoom war na koo dékk lu ko jar fexe ba am kóolute fexe ba mën a dund ci jàmm fexe ba li yàlla santaane nga mën caa nekk loolu ma jar di ñaan yàlla kon nañuy jëfandikoo ngànnaay loolu di ñaan yàlla guddeeg bëccëg yonent yàlla Muhammad weer ma sànni teru bokk la li mu ko doon ñaan yàlla na weeru teru ci noonu ak kóolute lay jiital ak gëm yàlla aku mucc ak lislaam ju sax ak dëppale ñëw li nga bëgg te gërëm ko loolu jullit bu ne fu mu toll loolu la war di ñaan yàlla boromam kon buñ jaaree ci sabab yi nañ ko def bu noppee ñaan yàlla mu musaluñu am nañ xéewal de waaye xéewal gaa ngi tàmbalee róor léeg-léeg nga dégg ñu rey bakkan ñu jël alali jàmbur nañ xam ne am na ci la koy waral loo xam ne mi ngi suñu biir dañoo indil xéewal ñu desee sant xéewal gi dañoo sant bu xéewal dikkee nañ ko sant ndax sant mooy tax xéewal sax sant nag mooy liñ la jox ci xéewal nga def ko fu ñu la ko def loo xéewal dikk na jàmm am na kon bu yàlla woote nañ wuy ji lu baax luñ ñu sant nañ ca góorgóorlu te di digle lu baax di tere safaan bu ko defee yàlla saxal xéewal gi musal ñu ci lii xew feneen ku mucc rek yàlla la musal waaye nag dañuy sababul mucc door ko am yàlla na yàlla boole dimbale